woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأبرار المتقين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq te di leen ko baal ci weeru mag wi ñu nekk te mooy weeru koor di ñaan yàlla lépp luñ ci def ci ay ñaan ak ay julli mu nangul ñu ko di jiital ci nuyoo bi Serigne Khalifa Ibrahima Seck ak oustaz Mouhamed Mokhtar Diop ñi nga xamante ni yàlla ñoom la def ñu jiital liggéeyu daara ji di ci def liggéey bu mucc ayib tey ci suñu plateau jotaayu koor gi may invité kenn ci suñu mbokk taalibe waaye aussi di suñu xarit di Mame Amary Diop xam naa damay bàyyi mu présenté wu ak yéen ñi nga xamante ni yeneen mbokk téléspectateurs yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain ñoo leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen baal xaq di leen ko baal di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal di leen jaajëfal bu baax ci suivre bi ngeen di suivre suñu chaîne bi di Az-Zahra TV. Mame Amary nuyoo bi mat na waaye aussi tamit matale na tey ci suñu plateau jotaayu koor gi ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo te mooy jaamu yàlla. Mame Amary bëgg naa nga leeralal ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk téléspectateurs yi jaamu yàlla buñ ko waxee nan lañ ko mën a déggee ban sens lañ ñu mën a définir lan mooy jaamu yàlla. jaamu yàlla suñ ko waxee ci làkku arab day firi li nga xamante ni si moo di at-taa mooy topp yàlla day firi tamit at-tanassuk mooy jaamu yàlla ak alxidma liggéeyal yàlla ak alxudon wàccee sa bopp toroxlu yooyu yëpp ay baat la yoo xamante ni si ni jaamu yàlla da koy firi al-ibaada da koy firi fekkente ne nag ci istilaax ci sharia day ab tur boo xamante ni si ni day boole di firi lépp loo xamante ni si ni nit ki mi ngi koy def ba pare tamit jëf jooju nekk loo xamante ni si ni yàlla bëgg na ko ba pare gërëm ko suñ la ko doon tënk daal suñ la ko doon tënkal jaamu yàlla mooy tënku ci ndigali yàlla yi moytal ko ay tereen maanaam amul kenn ku ko yeyoo ku dul yàlla soo koy def waroo cee yéene lu dul ngërëmal yàlla moo tax yàlla day wax ci alxuraan naan wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisiina lahu diin digaluñu leen lu dul ngeen jaamu yàlla sellalal ko diine ji yàlla day wax naan laqad ba'athna fi kulli ummatin rasuulan an i'budu llaha wajtanibu taaguut bépp xeet bu nekk yónni nañ fa benn yonent boo xamante ni si ni moo leen digal ñu jaamu yàlla après tamit daal moytal ko lu bon yàlla day wax ak yonent bi naan ko ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayya annahu la ilaha illa ana fa'budun donc yónni wuñ fi benn yonent laataa ñu lay yónni yow Muhammad lu dañ kaa wax yu ni ko maanaam mu wax waa xeetam ni ko amul benn buur ba yooyoo jaam ku dul yàlla yàlla day wax naan yaa ayyuha nnaas u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun nee na yéen nit ñi jaam leen yàlla ma nga xamante ni si moo leen bind fi ñu leen jiitu woon ndax ngeen mën kaa ragal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ak Muaz dañ koy yónni Yaman di kaa wax yaa Muaz atadri ma xaqullahi ala al-ibaad qaala allahu wa rasuluhu a'lam yonent bi daa waxoon Muaz ni ko ndax xam nga yàlla ban àq la am ci jaam Muaz daal ni ko loolu de yàlla ak yonentam kese ñoo ko xam après yonent bi ni ko ay ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a ñu jaamu ko te bañ kaa bokkaal ak dara léegi bépp façon jaamu yàlla boo xamante ni si yaa ngi koy def ba pare tamit di ngistal wala nga ciy bokkaale yooyu du compte maanaam te amoo ci ngërëmal yàlla du compte maanaam jaamu yàlla soo koy def dañ ci yéene ngërëmal yàlla ndax nga mën ci am ay tiyaaba ba pare tamit mën ci am ngërëmal yàlla. jërëjëf Mame Amary defe naa ni tontu yi leer na waaye aussi tamit matale na
ni ñu ko mën a jàngatee rek comme suñ ko invité bi nim ñu ko leeralee bari na ay aaya yoo xamante ni moom mooy tegtal jaamu bi nga xamante ni nit ki moom la war a jaamu boroomam subhanahu wa taala waaye tamit indi nañu ay waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuy tegtal lool ndax boo demee ci alquranul karim suñ borom subhanahu wa taala mi wax naan yaa ayuha nnaasu abudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi ngi waxee nit ñi naan leen yéen nit ñi jaamu leen seen borom mi nga xamante ni moom moo leen bind kon képp ku xamante ni yow yaay nit li la war ak sa borom mooy nga jaamu ko ndaxte moom mu la bind wàcce la ci kaw suuf bu ñu fi wàccee nag li tax muy wàcce ñu fi pour ñu jaamu ko waaye bis boo boo ñëwee ci kaw suuf lànk ni doo jaamu sa borom subhanahu wa taala la lay xaar ëllëg jar na bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala mi ngi waxaat tamit ci alquran nee na wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taagut yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo indi ci kaw suuf waaye yëmu ca mi ngi wax ni wa laqad baasna fi kulli ummatin nee na xeet bu ci nekk dama faa yónni am ndaw bu xamante ni moom moo leen di jàngal naka la ñuy jaamoo yàlla di leen digal ni ñuy jaamoo yàlla waaye aussi tamit di leen sori la li nga xamante ni moom mooy lu ñaaw kon liñ ci mën a déggee rek mooy jaamu yàlla dafa nekk lu xamante ni yow nit ki da nga koo war a def sa diggante ak sa borom ndax ki nga xamante ni moom mu la indi ci kaw suuf am nga beneen façon boo noo war a jëflante ak moom de ñu remarqué leen bàyyi xel leen que ni jaamu yàlla boo koy def lenn rek nga ci war a xool mooy diggante ak sa borom subhanahu wa taala parce que booy def dara ngir nit ñi gis la wala ngay def dara tamit ngir leneen loolu rek nga ciy am bëtu nit ñi nga ci am wala nga am ci kàddu nit ñi mais doo ci am ngërëmu yàlla loolu mënuñ koo tuddee jaamu yàlla ndax boobaa yaa ngi jaamu keneen booy def dara ngay def dara bëgg nit ñi wax yaa ngi jaamu kon ñi tax ngay def bëgg naa tamit nga leeralal mbokku téléspectateurs yi yan façon jaamu yàlla moo am façon jaamu yàlla yi nga xamante ni mën nañ koo leeralal. façon jaamu yàlla yi ñaar la daa am jaamu yàlla yoo xamante ni si nit ki su koy def day feeñ day zahir ñëpp koy gis am jaamu yàlla yoo xamante ni si nii nag maanaam yow ak yàlla kese yéen a koy xam jaamu yàlla yi nga xamante ni bi si nag day feeñ bëri na mën nañ cee cité yenn ñi rek lu ci mel ni julli juróomi soo koy def ñëpp koy gis ak jokk mbokk génnee asaka ñaan rafetal jëmale ci seen ñaari waajur yooyu yëpp ay jaamu yàlla la yoo xamante ni si ni zahir la maanaam nekkul baatin nekkul lu nëbb bu fekkante ne nag jaamu yàlla yi nga xamante ni si ni daa nekk loo xamante ni si ni day nëbb yooyu day dépendre ci pas-pasu nit ki ci sa pas-pas lay dépendre yooyu nag bëriwul mën nañ cee cité ñaar rek muy ragal gi nga ragal yàlla maanaam fii nii nit ñi mën nañoo wax ni maanaam julli ñëpp ragal nañ yàlla waaye ragal gi ragal yàlla tolloowul ak yaakaar gi nga yaakaar yàlla wéeru ci yàlla wóolu yàlla loolu lépp day dépendre ci sa pas-pas. liñ ci mën a jàngee rek te mooy jaamu yàlla dafa ci li ñu ko suñu invité bi leeralee dafa divisé wu en deux parties am na jaamu yàlla yoo xamante ni zahira la dafa feeñ ñëpp li ko gis mais am na yoo xamante ni tamit baatina la nekk jaamu yàlla yoo xamante ni dafa nëbb yoo xamante ni yow nit ki sa diggante ak sa borom la jaamu yàlla bi nga xamante ni nag dafa feeñ buñ ko doon faram-fàcce buñ leen ko doon leeralal wala buñ leen ko doon tënkal mooy yow nit ki lépp loo xamante ni da nga koy def mais nga fësal ko comme booy julli sa julli jaamu yàlla la boo koy def nit ñi dañ lay gis loolu jaamu yàlla bu feeñ la azaka yàlla mënoo digal ngay génn azaka di ko joxe ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñàkk ñi loolu def bi nga koy def nit ñi dañ lay gis mais defoo ko pour ndax nit ñi gis la mais da nga koo def ngir jaamu ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala aj bi ngay def aj jaamu yàlla la umra bi ngay def umra jaamu yàlla la weeru koor bi ngay def jaamu yàlla la yooyu yëpp xeetu jaamu yàlla la yoo xamante ni daa fës mais jaamu yàlla bi nga xamante ni moom moo nekk jaamu yàlla bu nëbbu buñ ko waxee mooy yow nit ki en tant que tel nga sellal jëmale ci sa borom loolu façon jaamu yàlla la ragal yàlla ba xamante ni di nga jomma def lu naka sudul noonu heure boo demee ba nar a def loolu xam ne am na benn bët bu lay xool am na benn bët bu lay surveiller
loolu tamit jaamu yàlla da jaamu yàlla boobu nekk na loo xamante ni yow nit ki rek kenn du la ko xamal yow yaa koy xamal sa bopp sa diggante la ak sa borom kenn du ko xam kon façon jaamu yàlla yooyu moo am. mbokki téléspectateurs suñu émission tey bi moo nekkoon noonu ñu doon waxtaanee thème bu am solo mu nekk jaamu yàlla xam naa damay bàyyi ak suñu invité bi mu daal di tàggatoo ak yéen ñi nga xamante ni yéen ay mbokk téléspectateurs yi. jaajëfal bu baax a baax ci suivre bi ngeen di suivre seen bi di leen baal xaq di leen ko baal di leen di jox di daje ba benn yoon ak jàmm incha allah. jërëjëf Mame Amary ñu ngi am contentement bu baax a baax ci émission bi nga xamante ni nangul nga ñu ko waaye accepté nga ñu invitation bi pour rek ngir transmettre xam-xam bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk téléspectateurs yi. kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre ñoo ko gisandoo noonu suñu émission tey bi moo nekkoon noonu ñu ci doon waxtaanee thème bu am solo muy jaamu yàlla ànd ci ak suñu invité bi muy Mame Amary Diop. xam naa kon dañ leen jox dig daje beneen émission ak beneen invité fii ci chaîne bi lay amaatee di Al Zahra TV wasalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees